sëriñ bi ñu ngi lay wax ni liggéey bi nga ñu santoon comité scientifique bi te jaarale ko ci ki yore sa kaddu di porte-parole muy Cheikh Khalifa Kunta ak imaamu ratib Cheikh Sidi Omar Kunta ak sunu waajur borom dëkk bi di Sëñ Xamm ak njaboot gi ñu ko seqal yépp liggéey bi dooree nañ ko ci alquran ndax loolu nga ñu santoon limu alquran yi nga xamante ne bii rot na fi mooy 2 téeméeri kaamil ak fanweeri kaamil ak ñeenti kaamil yàlla wërsëgalee na njaboot gi it ñeenti junni suratu yaasin ak juróom-ñaari téeméer ak ñeent fukk ak ñaar am na ñit ci xëyla la muy fidaaw ahlu kunti muy baatu laa ilaha illallah am nañ ci ñetti junni ak juróom-ñeenti téeméer am nañ ci basmala yi juróom-ñaar fukki junni am nañu ci salaatu ala nabi fukki junni ak ñeent ak juróom-ñetti téeméer am nañu ci istighfar muy astaghfirullah al azim fukki junni ak ñeent ak ñetti téeméer ñu boole ko lépp nag def ko adiyatu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan sunu borom na nga ñu ko sante yool bi sunu borom bi jox ko Cheikh bu Mouhamed Kunta ak i waajuram ak mboolemu jullit yu nekk barzaq waaye barke ba ak tuyaaba ja yàlla sotti ko ci réew mi ndax jàmm nga ñaan jàmm nga santaane jàmm nga digle jàmm ngay dox ndax jàmm jooju yàlla sotti ko ci réew mi sotti ko ci réew jullit sotti ko ci àdduna bi yëpp ndax àdduna bi yëpp a soxla jàmm tey sëriñ bi njaboot gi nga woon muy sa dëkku maam ba di ndàng sanc buuna ndeer naar weet xaali shérif xaali buuna shérif ñii ñëpp teew nañu waaye mboolem réew mi territoire Sénégal fépp fi sa cheikh nekk ab taalibe teew na ci jotaay teew na ci bis bi def na it ndimbalam ci kaamil yi waa dëkk bi tamit ak tund wi ñu wër ñoom ñëpp ñëw nañu tey barkeelu ci kaamil bi ñu ngi fii ci jataay bi ànd ko waa dëkk bi waaye sëriñ bi nga ñaanal say siti bopp ñii nga xamante ñoom ñoo ni ñooy jaayante ak Cheikh bu Mouhamed Kunta Cheikhina ak kuréel yi ñu ko àndal fii ci dëkk bi taxawu nañu bis bi ànd ko ak sa porte-parole xalif ak imam ba macha allahu am nañu yaakaar ni rafet na yal na ko yàlla rafetal sëriñ bi ñu ngi lay xamali sa doom bi nga xamante ni bii moom nga joxoñ xalifa mu teg ko ci kanamu njaboot gi muy coordonnateur alaaji matal na liggéeyam rafetal na ko waaye sa doom yi fii nekk di say taaw bàyyi si di ak i rakkam yépp ñoom itamit ànd nañu ci liggéey bi fakkastal ñu tiital ñu jaxasewuñu sunu xel kon nga ñaanal leen yàlla waaye sëriñ bi ñi nga bokkal réew mi bokk ak ñoom njaboot gi yàlla boole leen dénk njabootam gi ci kaw suuf muy wàllu administration bi ñoom it sous-préfet préfet teew na fi ànd ak sous-préfet ak forte délégation dañu waxoon ni duñu def cérémonie officielle looloo tax mbir mi toll nii kilifa yu mag ya ca kaw ñaanuñu leen ñu ñëw dañu ne préfet na ñëw rek ànd ak ñi mu bokkal département bi ndax dañ ko bëgg a yemal ndax réew mi fi mu toll ak li réew mi la waaye sëriñ bi sa doomi teew na ci jataay bi sëriñ Yunus Mbàkke di doomu sëñ Murtaa mu ngi ci jataay bi sëriñ bi sa doom sa xarit oustaz
Jiddu Ahmed bàyyi ko Mauritanie ñëwoon fii ci jamono yële passé doon liggéey ak ñun comité scientifique bi ci gëstu ci wàllu Kunta ak Cheikh bu Mohamed Kunta ñëw na fi ñaari yoon liggéey nañu ak moom dem na Mauritanie mottali na liggéey ba defar na téere bi andi na ko mu ngi nii bi ci guddi la fi yegsi 1h du matin la yegsi ci suba laa gisee moom mu présenté téere bee nekk nii ci Kunta ak Cheikh bu Mohamed rek la def gëstoom mu ngi nii toog dend ak yow nga ñaanal ko yàlla liggéey bu rëy bii nga xam ne liggéey na ko yàlla sunu borom bi defal ko ci jàmme àdduna ak bu àllaaxira kàddu yi waroon na ëpp li waaye dañ koo tënk fii ndax waxtu wi soreetul te da ngeen ñoo jàngaloon ni lépp lu ñu nekk ba julli jot nañ ko bàyyi dem julli ji ndax lu ñu mën a ne ba dee ñoo dañ ko fay bàyyi dem deeyee kon sëriñ bi lii moo doon tënk su jubee tegu ci ni nga ko bëggee ak ni ko njaboot gi liggéeyee seen ñaan la ak mbaaxu bu yàlla loo ca yàqu doyadi doomu aadama la ñu ngi koy jéggulu yàlla di la ko jéggulu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. matal nga ko léegi nag ñu jox préfet mi fi nekkal gouvernement bi mu joxe ay kàddoom ñu teewlu ko bismillah. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi yëkkati ay kàddu yu tedd di kàddu yu nuyoo di kàddu yu ziyaare di kàddu yu ndokkeel. kàddu googu nag maa ngi ko yëkkati ci sama tur ak délégation bi nga xamante ne bii ànd na ak ñoom muy délégation bu takku dinaa ci lim rekk ñenn ci ñoom bokk na ci sama adjoint au préfet bokk na gi tamit le sous-préfet de Pambal ak adjoint bokk na ci tamit le maire de la commune de Chérif Lo waaye tamit chef de service yu bari yoo xam ne ànd nañu ak man lu ci mel ne le commandant de la brigade de gendarmerie le coordinateur des ASP waaye tamit ki fi tegal chef d'agence de la Sénélec ak mbooloo mu takku macha allah. sëriñ bi ñu ñëwoon fii indi cant nuyoo ak ziyaaru son excellence monsieur le président de la République Macky Sall mu jaar ci le premier ministre Amadou Ba ak mboolem gouvernement waaye tamit jaar ci monsieur le ministre de l'intérieur jaar ci monsieur le gouverneur de la région de Thiès ñu ñëw sëñ Sidi Mokhtar di la ko joxe ànd ci nag ak cawarte ànd ci ak mbégte ndax xam nañ ne bis bi ku ci yàlla boole sant rek moo la war kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di la ndokkeel ci sa bisub maam bu tedd bii waaye itam di ziyaare mboolem ëhlu kunti yu ak fu ñu mën di nekk ak fu ñu mën di bàyyikoo ci biir Sénégal wala ci bitim réew mënuñu lim dëkk yëpp ndax waxtu wi dafa xat waaye ñoom ñëpp maa ngi leen di bàyyi xel di rafetlu itam seen taxawaay waaye itam di nuyu njaboot gi ñu fi fekk yëpp ak kilifa yi nga xam ne tamit fekk nañ leen fi ñoom ñëpp ñu bàyyikoo ci gox yi sori ñëw ngir fekke bis bu tedd bi fàttewuma le comité d'organisation waaye tamit maa ngi beral nuyoo tam sunu mbokk soxna yi maa ngi leen di seen ndële ñu ngi leen di ziar ñoom tamit waaye tam surtout di nuyu la jeunesse de Ndiassane la jeunesse kuntiyu gis nañ seen taxawaay rafet na taaru na dal na xel macha allah sëriñ bi wax ji du gudd ndax timis mi ngi jot danga ñëwoon tey ànd ak yow sa bisu maam bii
muy guddi gi ñu jagleel cheikh bu Mouhamed Kunta nga xam ne yaakaar naa ne dëkk bi bu ñuy wax Njaasaan cheikh bu Mouhamed Kunta moo tax kon nag bu ñu ko jagleelee bés bu toll nii yaakaar naa ne kuñ ci woo dañ laa bëgg a dimbale yàlla def nag tey indi la ba tey jii ngay xalif général kul xaadar loolu dañ ci am mbégte dañuy sawar ñëw ànd ak yow bis bi nga xamante ne bii jàpp gi nga jàpp président de la république kenn nattabliwu ko jàpp gi nga jàpp aussi mboolem gouvernement bi kenn nattabliwu ko ak ni ñu leen di jàppalee waaye itam ñun ñi nekk fii ay ndawam nga def ñu doom def ñu lépp loo xamante ne bii da nga koy ñaanal sa waa kër bopp nga yéene ñu ko loolu aussi kon amuñu sa fay di wax rek ne ñu ngi feddali cofeelu président de la république ak bàyyi gum bàyyi xel ahlu kunti yu rawatina fii ci Njaasaan ak yéene yu am solo yoo xamante ne bii am na ko fii ci dëkk bi te am na loo xam ne bii gis ngeen ko am na loo xam ne incha allah dinañ ci àgg nagan si démb lañ doon def pose première pierre le centre de santé bi nga xamante ne bii président de la république defal na ko Njaasaan nga xam ne daanaka àgg na ci 2 milliards kon loolu rek lenn la ci ak yi weesu ak yi ñëwagul kon loolu day firndeel na rek ku bàyyi xel këru diine yi la rawatina ëtt bii ñu toog nii muy ëttu maam Cheikh bu Mouhamed Kunta kon loolu nag day baax ñu fàttali ko di sàkku rek ñaan sëriñ bi yaa ngi koy def naam waaye nag bu ñëwee fii dinañ fettaliwaat sàkku gu ñuy sàkku ñaan te xam ne fii yaakaar nañ fi ak ñaan ndax barabu ñaan la barabu ñaan gu nangu la kon nag bu ñëwee fii réew mi toll fi mu toll nii dinañ sàkkuwaat sëriñ bi nga dolli ñaan yi ñaanal président de la république yàlla may ko dolli ko jàmm dolli ko sago ba mu àggale ci jàmm yàlla na yàlla seral kanamam yàlla na yàlla seral ginnaawam yàlla na yàlla seral Sénégal yàlla sotti fi waamewu jàmm ba xol yi ànd déggoo ba ñu mën a jëm ci développement bi nga xamante ni bi kenn mënu ko am te du fekk da nga am jàmm ba noppi te loolu Kunta Sidi Muxtaar ñu ngi la ci yaakaar di la ci tàllal sunu loxo bu baax a baax jàmm daal la ñu bëgg ci réew mi ak développement bi nga xamante ne bi mooy tax kenn ku nekk am loola doy da loo xam ne dañ ci mën a jàpp jaamu yàlla sa borom ndax jaamu yàlla rek moo ñu indi ci kaw suuf du leneen kon sëriñ bi ñu ngi jéggulu kàddu yi xëy na xaw naa gudd waaye li ñu yéene ak ki ñu yónni moo toll noonu rek waaye xam nañ ne waxtu bi sax xat na ñu ngi sant ñëpp di gërëm comité d'organisation bi waaye itam di gërëm bu baax a baax sa doom ji dend ak yow mooy le porte-parole Cheikh Al Khalifa Kunta di rafetlu taxawaayam di wax ne lépp loo ko sant digganteem ak administration bi ak ñun dey liñ ci sunu wàll rafetlu nañ ko bu baax a baax ci taxawaayam ci également pastéefam ak it yéene ju mu am ci kër Cheikh bu Mouhamed Kunta ñu ngi koy rafetlu bu baax di ko ñaanal moo ko ñëpp ñu àndal ci comité d'organisation bi El Hadj Maam bu ak ñoom ñëpp ñu ngi sant di gërëm di rafetlu taxawaay foofu la ñu bëgg a yemale kàddu yi rek di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mooy doon nay bu naa ma neel waaw moo doon kuntiyu laajal fii ba soodaan axlu labina matal kuntiyu asra fay sarif lanu min jiyaati lu mi ci wàllu ndeyam wala xilaafun ci lu amul wuute ummu abina mata tusamma bil mumna wasil fadilatil muxtamana boroomi nga ne lekku nu wóolu la hiya bintu ismaila mooy way juram bintu ismaila najlul salili najlul habibi jërëjëf lii mën ci woon a ñàkk lu fi maam yi daan def la bàyyi daan ko fi def ñu fekk ko fi kon faaw rek ñuy baaxantal jërëjëf sëñ Xalifa alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin bi ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngën gi mbindéef di kuutaakoonu sunu borom bi yàlla joxoñ ñu ko ni yonent bi moo gën ci yéen seeni wajur julli nañ ci moom di sëlmal di sant yàlla bu baax a baax a baax ci xéewal gii ñu sunu borom bi defal
ndax aji dem joo xam ni demam dafa war a doon tiis waaye demam waññeeku doon xéewal doon naataange bu la ci yàlla boolee da nga naan alhamdulillahi rabbil alamin ndax nitu yàlla yi bu ñu liggéeyee yàlla ci kaw suuf suñu paree ci liggéey ba leen yàlla di fay Cheikh bu Mouhamed Kunta nag yàlla commencé gu koo fay dafa commencé wane ni mu koy fayee rek kon bu ñu yàlla boolee ci jotaay bii ci jëmm jii teegu nga xam ni ñun ñi nekk ci ronam xam nañ ni jëmmi Cheikh bu Mouhamed Kunta bu wér la ci jikko ci melokaan ci doxalin kon ayyadahu llah wa nasara yàlla na ko yàlla bàyyi sunu kanam ba li mu yéene askanu ahlul kunti yu yéene ko diine maamam ji yàlla wan ko ko ci dundam gudd fanam doon kéemaanu sunu borom bi ci jaamam yi mi ngi sant yàlla sant nag mënta weesu alhamdulillahi rabbil alamin mi ngi sant ñi mu santoon lim leen sant ñu matal ko njëkk ci alaaji Mamadou mii nga xam ne moo coordonné guddi Cheikh bu gi ba mu yegg si fii teg ko ci loxo oustaz Mohamed Babou mi nga xam ne moo yor wàllu kaamil bi xëy la lay istixfaar yi salaatu ala nabi ba tey ci suba mu ànd ak imaamu ratib ñu tëj kaamil bi muy liggéey bu jafe bu metti yàlla dimbali ko si defal ko ci najaax imaam mi nga xam ni moo jiite diine ji sëriñ bi sant na ko bu baax ndax wuutu na ko ci jumaay maamam ji lépp nag mu koy teg ci loxo sëriñ Amu Kunta mi nga xam ne mooy chef de village mu joxal ko njabootu Cheikh al Bekaay Cheikh Sidi Lamine Bou sëriñ Abdourahman Cheikh Sidi Yahya Cheikh Sidi Balle Cheikh Sidi Mokhtar alxaaji Mamadou Cheikh Sidi Ali alxaaji Abdoul Latif ba ci Cheikh bu Mouhamed Kunta jaatu Cheikh bu Mouhamed Kunta jëlaat cantu Cheikh bu Sidi Mokhtar mii ñu toog teg ko ci loxo ki ay kilifaam su ma nee ay kilifaam nag ñajur Cheikh bu Mouhamed Kunta muy ndànk bi nga xam ni mooy masqatu ras Cheikh na Cheikh bu Mouhamed Kunta mu jël nuyoo boobu teg ko ci loxo Serigne Cheikh mii fa toog mu teg ko ci loxo rakkam ju tedd ja Serigne Mahfouz mu séddale ko képp ku yeewoo ndànk nuyoo boobu la jël jox ko Cheikh Baydaan mële mu joxal ko wuldu baay mu joxal ko képp ku buuna maam jur ca sanc buuna jël nuyoo boobu joxal ko Serigne Moulay Haydara mii mu teg ko ci loxo Moustapha Haydara mu dox ko Serigne Hamdi Haydara ma nekk ci gu yat toogee xaali buuna Sidi Chérif jël nuyoo boobu teg ko ci Cheikh Sidi Lamine mu teg ko ci loxo Mouhamadul Muslim mu teg ko ci loxo Serigne Abdourahman mu joxal ko njabootu Cheikh Sidi Lamine Cheikh Sidi Khoya Ndeer yépp nuyoo boobu nag mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Monsieur le préfet yow mi fi nekkal président de la république te arab yi dañoo wax ni te mooy xaqiqa yenent bi moo ni ki màgg ci yéen bu ñëwee na ngeen ko teral tey nag yaay sunu président de la république. Ndiassane dafa bokk ci commune Chérif Lo Abdoul Aziz Sy mii sa wet jiite ko di sous-préfet bokk ci département de Tivaouane bi yëpp nga yilif ko en tant que préfet de département de Tivaouane. Monsieur le gouverneur mi jiite Thiès forcé na ba sonn ngir ñëw man maa ko utal ngant ni ko sëriñ bi jéggal na la ndax ma nga woon Mbuur. loolu nag dañuy jël nuyoo bi Mamadou Gueye da nga toog ñaari toog muy tooginu doom tooginu taalibe waaye tooginu administrateur civil jiite république tey ji yaa fi président de la république nuyoo bi nga tegal ñu ko ci loxo république bi yëpp ginnaaw bi nga ko tegee ci loxo son excellence monsieur Macky Sall yàlla na ko yàlla dimbali ba génnam bii mu bëgg a génn yàlla ubbil ko bunt bu leer bu yaatu mu génn si na mu ko bëggee ndax xam nañ ni ku bëgg réew mi la xam nañ ni ku bëgg a génn gu leer la sëriñ bi nag di wax ni na ñëpp la seen xel dal ndax assalaamu ala man ittaba al huda suñu dajaloo si guddi Cheikh bu Mouhamed Kunta gii di defi kaamil di defi ñaan mu nekk ci bàmmeelam di yëngatu te réagirul ci réewam mii nga xam ne fi la ay njabootam dëgg kon war a ñëw seetaat mbir mi guddi gii dañ ci am yaakaar amuñu ci yaakaar waaye dañ ci am yaqiin
ni insha allahu jàmm dana am ci réew mi waaye jàmm nag ñaar a koy dox ñi nekk ci pouvoir nañu xam ni réew mi kenn mënu koo séddoo te ñoom ña ca nekk itam yëg nañ ni réew mi yitteel na leen ba tax na seen guddeeg seen bëccëg yépp ay réew mi la ndax jàpp nañ ni ay républicain lañ te xubbul watan min al iman xam nañ ni seen sacrifice seen ñàkk nelaw lépp ngir jàmmi réew mi la ak naataangi réew mi ñi nekk ci opposition yi itam sëriñ bi xam na ni ut réew mi pour mën ko yóbbu fu gën a sori fii mooy seen yéene nit ku nekk nag sa yaakaar mooy lii su ma ko jotee danaa ko yóbbu fa nga xamante si ni fa la gën a kawe comme kii dafa am nekk fi te am yaakaar ni moom kat fi mu nekk réew mi la te xam na ni réew mi moo ko jur moo ko sut lam cey def di ko wax yépp lu baax la ki koy wut jàpp na ne bu ko amee itam li mu bëgg mooy yóbbu ko fi ko kii yóbbuwul kon loolu jàmm rekk a ci xaj kenn ku nekk boo xëccee mu xëcc mu dagg te ab buum bu ko ay nit bokkee dañuy daal di yolamal ngir buum nga ñu mën cee fasub gàtt te gàtt ba buñ ko mënee reyee buñ ko reyee mën cee bànneexu mën cee xéwul loolu mooy Sénégal kon sëriñ baa ngi ñaan opposant bi di ñaan république bi ñi nga xam ne ñooy dirigeant yi ñoom ñëpp ñu wàcce seen i dënn wàcce seen i mer xam ni ñaari kilifa bu ñuy xeex njaboot rek a ciy gaañu te njaboot ga ciy gaañu sax njaboot lañ sëriñ bi mi ngi sant taalibe yëpp nag taalibe yëpp unanimité ndax ñoom ñëpp jàpp nañ ci guddi Cheikh bu Mouhamed Kounta ji nga xam ne mooy guddik barke gi bi sëriñ bi defee appel daal di ni du ma sonal gouvernement li ci am yëpp mu duggee ci loxo république ñu ngi koy gërëmee monsieur le préfet mi ngir yéeneem ci Njaasaan ak bëgg-bëggam ci Njaasaan ak tolluwaayam ci Njaasaan moo waral lii lépp waaye ci wàllu sëriñ bi li mu joxe woon mooy na taalibe yi def guddi Cheikh bu Mouhamed Kounta ndigal li nag taalibe yi dégg nañ ko te jëfe nañ ko képp kuy taalibe rek dawal nga ci sa yéene kilifa taalibe yi fi teew yëpp ñi ngi jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo Cheikh Moussa Jaxate mi nga xam ne tey moo fi kilifa taalibe yi mu séddaleel ko bépp mboolem taalibe ahlul kunti yi bu fi teew fédération bi seen taxawaay rafet na démb indi nañ seen i addiye indi seen i teraanga ci njiital Mamadou Diop mii di président fédération des daayira ma ne ko lii de dañ ko wane ngir ñu roy ndax yeneen bi nee na bu nit di def lu baax nañ ko wane ngir ñëpp roy ko ngir mën a def ci lu baax loolu ñi nga xamante si ñoo joxe seen addi yëpp ki si njëkk di Hamdu Cheybani ba ci sëriñ Abdou Fall mu njoogu Fall bépp taalibe boo xam rottal nga ci sa wërsëg ngir jëmmi Cheikh Mouhamed Kounta sëriñ bi nee na amul sa fay kenn rek am sa fay muy jalla jalaalu wa azza kamaalu sëriñ bi nag nee na mi ngi ñaan nañ leen rafetal yéene yi nañ leen génne li nekk ci xol yi tamuy safaan nañ leen rafet njortu ci sunu digganteeg sunu borom ndax inna ba'da zanni ismun njortu ci sa àdduna ni man duma tekki kooku jullit du ko def njortu sa moroomu doomu aadama ni xolam baaxul wala daf maa ñaane wala daf maa mere jullit du ko def wala taxaasadu wala tabaaxadu wala tadaarabu bu leen ñaanante bu leen soxarante bu leen bañante wa yushiru ala sadrihi muy junñu dënnam ba moom sallallahu alayhi wa sallam naan attaqwa haahuna kon benn lumb moo nekk ci nit bu baaxee léppam baax bu bonee léppam bon muy xol kon nañ leen defal xol yi te jébbal ko sunu borom bi te bàyyi ko sunu borom wasalaamu aleykum wa rahmatullah sëñ bi defal ñaan nee na imaam ñaan jërëjëf nee na imaam ñaan imaam ak ñaan ne ñëpp ne amin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله ولا قوة إلا بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله ما من نعمة إلا بالله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم بحق هذه الفاتحة افتح لنا فتحا قريبا اللهم بحق هذه الشافية اشفنا من كل آبة وآبة في الدنيا والآخرة اللهم بحق هذه الكافية اكفنا ما أهمنا من أمور الدنيا والآخرة صلى الله عليه وعلى آله بحق لا إله إلا الله وبحق محمد رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جانغ فاتحة